na ma dafa am lu ñu jëlal sa jabar wala déet ci la ma astu woowee na ma dañ ma agressé jël samay affaire dañuy wax ci sama seeg Astou Dione yëpp en tout cas man li ma ci lii lépp méngoowul ak li am li xew lu yomb la Astou Dione mi ngi doon dund Sénégal may dund Sénégal xaw ma ko moom xaw ma ay at ci ginnaaw jéem na ma invité émission am fekk na aw moon jot donc mosuñu toog man ak moom mosuñoo gisante ñuy dox ci àdduna ba gisante ñu gisante yàlla tudd sëy suñ diggante ñu sëy amul leneen waaw liñ ci wax yëpp daal xam nga moom waruma man waruma ko xam nga woowuma man woowuma ko yàlla def ñu dem ba daje fenn bi dajante yàlla tudd ñu war a sëy mu daal di sëy bon mën naa comprendre nag man may borom tur moom muy borom tur man ma takk ko muy indi wax loolu aussi mën naa ko comprendre honnêtement ndax avant moom ay at ci ginnaaw takk naa Banaval fois ngi sëy ba léegi kenn mës koo bind kenn mës koo tudd parce que kii journaliste la bu ñu xam la kële mi ngi dund dundam jàpp njàmburam nekk ci liggéey boo xam ne nii du liggéey bu exposé kenn tudd ko donc da ngay mën a comprendre aw ma ci waxee loolu daanaka ab diir lañ ci teg rek benn fan wala ñaari fan Astou Dione sama soxna génn di dem ci benn restaurant ci corniche bi ñu agressé ko jël saagam biñ koy agressé nag dañu xëcc saagam ay téléphone mu wadd ñu jël saag bi dem ba ci commissariat bi gën a jege bàyyi fa saag bi bien avant agression bi di siiw kooku noonu wooma na ma dafa am lu ñu jëlal sa jabar wala déet ci la ma astu woowee na ma dañ ma agressé jël samay affaire mu ni ma dafa am document boo jot boo xam ni moom la gaa yi di wër loolu nag moo indi sax ma jël dogu pour def livre bi ku ne xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax